ñoom sit yi ñu ne waaye bu leen fay dugg te xam ñun lu ñu tal naasiril xaqi bil xaqi. yow fan nga référencé wu ba di julli en tant que julli. alquran. ok ñaari rakk tabaski bu tabaski bu ñëwee da ngay julli ñaari rakk n'est-ce pas. waaw. da ngay ray xar. waaw fan nga référencé wu ba di jëfe loolu. loolu ci sunna la. ci sunna ok comme sa référence mooy lan yow alquran ak sunna. ok léegi salaatul faatiha bii nga xam ni nee nañ soo ko wirdee benn yoon day toll ak bépp sabal yàlla buy sabal yàlla ci kaw na gi day toll ak nga jàng alquran 6000 fois ana référence bi. compliqué na benn waar parce que nekkul bu gisuma ko alquran gisuma ko ci sunna bi day compliqué quoi parce que loolu laa la wax nag moo tax. mooy wane wërul. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.